cey Seyduna Muhammad géej la loo tilim tilim soo duggee ci moom set cey Seyduna Muhammad mbana la loo xiif xiif soo ko tiimee regg moo tax ma ne kii mooy asamaan loo njool njool mu tiim la loo rëy rëy xaj nga ci biiram bato wala comme gaal ngand turu wala kër gaf ku nekk muy jël wàllam ci moom moo tax xalifatul xaaji Muhammad gararar yi ci biir garmi yi tagg na Seyduna Muhammad maam Xalifa Ñas mi nga xam ne sopp ko mooy suñu fleur lu xor yirlu ko mooy suñu naxu bët waxtaanee ay mbindam mooy suñu cafkay làmmeñ kooku moo ne woon sama tur ak turu Seyduna Muhammad ñoo bokk waaye tur yi ko composé turu yaayu Seyduna Muhammad moo composé sama turu yaay man Seyduna Muhammad waaye tur yi composé turu baayu Seyduna Muhammad moo composé sama turu baay man xalifatul haaji Muhammad ñu ne ko xalifa bindal mu ne fa inna ismi bi ismil Mustafa sabahal miimun wa daalun mahal miim wal xaa mim xadam deel Seyduna Muhammad waaye mim xadam deel Seydi Ahmad Tijaani maam Xalifa Ñas nee na yonent yàlla Muhammad ñëw na sama ngoonu ngénte ñu ne ko xalifa lu fa xew mu ne saafu wante na ak man fon na ma sama côté ndeyjoor fon ma côté sama côté càmmooñ jël làmmiñam ba sexal ma ko maam Xalifa Ñas nee na keroog laa tàqalikoo mboolem jàngoro waaye keroog laa dégg mboolem lang ñu ne ko xalifa bindal mu ne saafaxtuhu bi yamini fii muzaamarati wa dammani dammata saaxat biha ilali maam Xalifa Ñas nee na sopp gi ma sopp Seyduna Muhammad moo may tuusa ma koy tagg ci taggin bu sell waaye sopp gi ma sopp Seyduna Muhammad moo tax sama gémmiñ gi mënu ma cee génn lu dul sell ñu ne ko xalifa bindal mu ne min xaalisil xubbi axlastu madiixa wahal fii xaalisil xubbi illa xaalisul kalami maam Xalifa keroog ba mu amee 30 ans la ziyaara ji Seyduna Muhammad ba muy tàqalikoo moom ca raw doom bu sell ba ñu ne ko xalifa lu fa xew mu ne in faaraxal jismu min nii tiiba rawdatihi fal qalbu zamma rahiinu sawxi fi darami maam Xalifa Ñas nee na sama jëmm mooy tàqalikoo Seyduna Muhammad waaye suma xol musa jukki Seyduna Muhammad mel ni dañ naan maam Xalifa lu tax mu naan anal mahi badrul kamali xaysu yamiilu xalbu yamiilu maam Xalifa Ñas moo daan dund ci bii atul mutajammidatun jiddan bii a boo xam ne pour nga am fa kayit boo bindee sax dalay jafe kooku moo ñuy jox solution naan ñu boo leen bëggee taar boo leen bëggee alal boo leen bëggee xam-xamul xikmiya saxal ci lii maam Xalifa Ñas nee na dum fi'lu amri la jëfandikoo fii mahabbatihi hë bi dee wane ne ki muy waxal góor la te du kenn ku du Seyduna Muhammad in rumta min rasadi aw rumta min xikami aw xusnu axwaali maam Xalifa Ñas bàyyam ba wóolu na ko Abdallah naan ko astadraktu maa faatani min madixi nabiyina sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne faatoon naa ko ci tagg Seyduna Muhammad lépp dabaatal nga ko maam Xalifa Ñas sopp gi ma sopp Seyduna Muhammad moo taxoon mu ne sama xëy sama gontu sama guddi sama bëccëg damay tagg Seyduna Muhammad waaye ñi nga xam ne dañ may woo di ma yedd sax duma leen faale mu cas xalimaam nga bind ne musirtu uxdu wa umsi fi xubbi xayri rijaali wala usi xali azin fii walastu ubaali maam Xalifa Ñas nee na li nga xam ne yéen naa ko ci sama dund ci sofel ci yonent yàlla Muhammad buñ ko yenoon gileem daal di góor buñ ko tegoon montagne xar tasaaroo ñu ne ko xalifa bindal mu ne inni taxammaltu sihlan law taxammalahoo saxlaanu lam dakka awam saaka wax saayi maam Xalifa Ñas nee na bëgg gi ma bëgg Seyduna Muhammad dafa jaxasoog sama yàpp jaxasoog sama deret ñu ne ko xalifa bindal mu ne fa xubbahoo fii xuruuxi adiba wastal xisaami mel ne dañoo wax maam Xalifa nëbbal cafeel gi mu ne leen mënuma koo nëbbu ndax su ma ko nëbbee samay baljet day tàkk sama yaram tàng jël samay ronkañ di sotteeku ñu ne ko xalifa bindal mu ne ukaatimal xubba min nii summa yuziraho damhil jamaamu wa naarul bayna azaayi maam Xalifa Ñas nee na demoon na ba ay jëmmi jamono sama yaram dafa jeexoon tàkk cofeel gi muuju na sama yàpp bee sama deret bi ñu ne ko xalifa bindal mu ne qad naqasal laxmu min nii summa yutbiho fa innaka xasbi man atibaahi am Xalifa Ñas nee na buñ doon xool ku dàq tëgg Seyduna Muhammad duma jël deuxième waaye buñ doon dàq ku tëgg Seydi Ahmad Tijaani duma jël deuxième ñu ne ko xalifa bindal mu ne in hudda ahlul xubbi fiikum fa innani fii xubbikum awlaa bi xaddil xinzar cofeel gi ma amoon ci yeneen bi bu ko raw la amoon ci Seydi Ahmad Tijaani maam Xalifa Ñas nee na mboolem bëxru yi nga xam ne tagg naa ci xalifatul haaji Muhammad
Muhammad tagg naa ci Seydi Ahmad Tijaani ñu ne ko xalifa ban la mu ne bahrun basiitun tawilul maddi waafirahu madiidu fallun sarihun fi lubanaati mudaarihul bahru taaha minhu muhtadibun madaarihul fayd majtuusul baliyaati wa kaamilun wa huwa bittaahaati suura malin masarrihul fayd fi ahli nihayaati lahu xafifun min al awlaadi yusilu man xalaasa ahdu haqqan lil futuhaati am xalifa ña seen làq naa yonent yàlla Muhammad ak ay mbiram li muy rëy rëy ñu ne ko ci kan nga ko làqee ne qaadal kamala min annabiyi wirasata haynal kamala wa man bahul haliyaa lahu kamalu wirasata min jaddihi haynal kamala wa markazu adwaa in kunta zasamay farid min widdiha hasba zulalika haatihi sahbaai warat hazal wirdi hasba ma awho min walidi seykhil humami wijaayi mel ni dañ naan ko maam xalifa kan la ne abdul ilahi muammalan li ridaihi muhti rajaayi wa kaasifi daraayi maam Haaji Abdallahi Ñas moo ñu nampatal ci Seydina Muhammad ba nga xam ne dañuy jeex ci yàlla tàkk moo tax ma ne fa yafnaa summa yafnaa fa kaana fanaawu haynul baqaayi maam Khalifa Ñas mooy suñu solution yaa tax ragaluñu te duñu xaf maam Khalifa Ñas yaa ñu def ay liyo maam Khalifa Ñas xamuñu keneen gisuñu keneen waruñu wuru saki ngalam ndax yaa ñu jox lu ëpp ay milliards maam Khalifa Ñas yaa ma saf maam Khalifa Ñas yaa ma këf moo tax ma naan la jaajëf maam Khalifa Ñas moo ma nandal ñu te wamin safaayi ku uusi fi sayxi masrabuna asqaawa usfi sahaabi xaysu maa xatanu maam Khalifa Ñas tànneef la ci biir tànneef yi tànneef la sëf ci gaalam sëful ñu jëm naa